moo nu fi wutu te taxaw liggéey bi taxaw du mucc ayib ànd kook sëriñ Kàbbu ak sëñ Ilimaan ak sëñ Ibrahima Ngom ak Baye Sey ay bokk yu ànd li yëpp rek ndax àll ba jot ñoom ngeen àndal ñu jiitu di leen wutal ndox ak di leen wàmmat fi ñu war a jaar yëpp ba lépp jàppandi yéen jëwriñ itam ngeen doone jàmbaa lool mi soxna bu sa sekk ak soxna Xadi ak soxna yëpp rek bàyyiwuñ kenn dañuy bañ di léem di juum sim daal léemoon na ko léegi kon dañuy ñaan daal teewal ko at yu bëree bëri daje ngeen Sëriñ Tuubaa kàddu yi kon loolu rek la woon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax kon ñu gën a waajaa rek ci fàttali weesu ni ngeen def nii muy joxe addiya teg ci almet jëf yi itam jëf yu ne jëf nañ ko jàppee noonu lu ñu jëf rek nañ ko fàtte ci dëgg ma li ci kanam sim daal wax nañ ne léegi solos àllarba ji ngeen yéen yàlla tawfeexale xanaa kon ñi doon laam-laamee di ci am ak jaaxale kon seen xewal naa dara kon ci ne àllarba ji moom kon mel ne buñ doon diir kon jëm ngeen jërë ngeen jëf. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk di leen siyaara di leen baalu àq di baalu àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. ñi ngi leen di nuyu tamit ci turu daaira Muxaddamatul Xidma ci njiital Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak membre yi daayira bi yépp di leen nuyu tamit ci turu Sëriñ Fàllu mi nga xam ne banqaas bii di ngeen di liggéeyee muy commission organisation moo ko jiite ak jëwriñ yi nga xam ne tànn nañu leen boole leen ak yéen ngir ñuy coordonner liggéeyu àllarba bi di Sëriñ Fàllu Buso Bilal ak Sëriñ Kàbbu ak ñi ànd ak yéen yëpp ba ci Baye Sey mi ak mbokk mi nga xam ne ñëwoon na barkeelu fi daaw ñëwaat fi ren suñ saw ñu ngi lay dalal bu baax a baax di nuyu soxna yi nga xam ne ñoo jiitu ci liggéey bi mën nañ cee ràññee soxna Buso Sekk ak soxna Xadi Mbeng ñoom ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ndaamaatu ak yeneen soxna yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci yeneen gox yu wute fu mel ne mbusoo bi al ashar wala umul xura wala ilipor ak fu ñu mën a jóge rek ci biir dëkk bi di barkeelu si ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal di leen tatagal bu baax di am mbégte bu baax a baax ci bokk ak yéen jataay bi jataayu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mën nañoo wax ne ci jataay yi ko gënal lay bokk ndax jataay boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a sasoo bis boo xam ne da ngeen di ñëw muy bisub àllarba di seetal si jumaa ji di bis bu tedd it ci lislaam li tax mu tedd xam ngeen ne mag ñi nga xam ne ñoom ñoo sos yoon wi wala suñuy maam yi nga xam ne miin nañ leen ñoom ñëpp gone sax buy dal jàng buñ koy dalal jàng bisub àllarba lañ koy tàmbalil te xam nga ne lenn gënta màgg alquranul karim lu ko gën a foor ci nit ki amut kon su mag ñi dàkkee te ñoom lu ñu def lu nekk rek ci sëriñ bi lañ ko jële mag ñi lu ñu def lu nekk rek boo ko toppee xamal ne ci sëriñ Tuubaa la jóge kon yéen am ngeen bis bu rëy rëy bu màgg boo xam ne sunu borom jagleel na leen ko sëriñ bi xaasal na leen ko muy bisu àllarba bi dama ne nit ki amut lu gën a foor ci moom mokkal alxuraan te kuñ bëgg mu mokkal alxuraan wala am njàngam gaaw bisu àllarba bii la ñuy dàkk ngir tàmbalil ko ci am njàng te alxuraan ni ko sëriñ Tuubaa waxee ni mu foore ci doomu aadama ni mu foore ci xale bi waaye suma yu basmilu sabi fii maktabin yaktub lahul ali sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ne buñ jëlee alliwa teg ko ci kaw poojub xale bi mu wax baasin mim moom xale bi ak waajuram bi ak ki koy jàngal ñoom ñëpp set nañ ci sawara kon loolu foor na am na doole lool kon bis boobu ku ko jël di ñëw fi gënal sëriñ bi fii sëriñ mën nañoo wax ne bu weesoo fee yonent bi tëdd ak barab yi lislaam jiital fii dafa bokk ci barab yi amaakina muxaddasa yi nga xam ne lislaam tànne barab yooyu ni la tànnee barab bii di Tuubaa Sëriñ Tuubaa moo ko wax ne Tuubaa góor yàlla yu bari dañ koo bëggoon labraar yi
di ko xëccoo sëriñ bi te sunu borom ñooñ ñëpp ay xejjam lañ mu teg Touba ne ko tànnal yow kan nga bëgg mu moom la Touba tànn ne sëriñ Touba laa bëgg mu moom ma fii nag di jumaa ji mooy xolub Touba ndax bi sëriñ bi di wër Touba nga xam ne ay ñetti at 1886 ba 88 la ko doog a sanc waaye bi mu duggee xaloo fële ci guy fukki sër leer ak Touba fii mooy xol bi fii la ko feeñoo muy fii mu nekk muy fii bépp gi nekkoon fi la ñëw def fi làkkum ngeeram booba wax yu rëy yooyu mu doon wax nga xam nañ ne kon fii mooy barab bi jumaa ji nag képp koo xam ne yàlla dogal na ngay góor walla jigéen nga am tawféex ci sëriñ Touba mu xaasal la nga am bis boo xam ne da ngay jóge sa kër ñëw di bale si ak a buub ak a setal loolu war ngaa sant sëriñ Touba bu baax a baax a baax ndax sëriñ bis jege ko taxul nga jege ko sori ko taxul nga jege ko moom moo lay jagleel ci boppam ndax am naa ne leer na ma ne am na ñu leen gën a sës fii ci jumaa ji te amuñ xaas ji ngeen am di mën a ñëw di bale si kon loolu lu mat a sant sëriñ bi la te loolu leer na ma am na ñoo xam ne ñoo leen gën a jege foofu waaye dox ñaari jéego ñëw bale si rek wala ñu milaas loolu jafe na leen kon yéen ñi jóge ci gox yi ma lim léegi di xëy di ñëw di bale si war ngeen cee sant yàlla bu baax a baax a baax léeg-léeg doomu aadama jëf joo xam ne mën na cee ràmm ñi ko wër ñëpp ci ay mbokk ñëpp liggéey Sëriñ Touba dafa bëri doole rawatina liggéeyal ko ci jumaa ji Cheikh Abdou Khadir dafa waxoon ne liggéeyal Sëriñ Touba baaxee na fu nekk waaye fii ci jumaa ji la gën a ci Touba la gën a sekkee kon rawatina jumaa ji moom borom da ko fonk lool maanaam di dox ci jaww ji rek jaww ji nii ki ciy nekk rek di fi taxaw ak moom dana ëppe daraja ki nekkul ci jaww ju mel noonu biyaa bi li wër fii rek ki nga xam ne moo fi nekk dana am ci ay daraja loo xam ne dana ko ëppalee ki nga xam ne taxawut ak jaww ji kon rawatina nag ki nga xam ne day ñëw di saytu barab bi di ko setal waxtu wu nekk loolu moom buñ doon lim tiyaabay buub jumaa rek kenn xamul nu mu toll am na koo xam ne soxna la woon ni yéen koo xam ne ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daa def saa su nekk day ñëw di buub jumaa ji di ko bale di àndale bant yi di ko lay ba yàlla dogal yonente bi toog ay fan sallallahu alayhi wa sallam gisu ko mu laajte ñu ne ko soxna si kat moom daa mel ne yàlla da koo moom yonente bi daa di mel ne lu ci xaw a tàng ne lu tax yëgaluñ ma ko ñu ne ko moom kat sagam da doon buub jumaa ji rek moo tax kenn ci magi saxaaba yi denc na ko ba ñaanal ko yonente bi ne nañ ma wan fan lañ ko denc moom sallallahu alayhi wa sallam ñu wan ko mu jullee ko ñaanal ko daal di cay wax ju rëy ci tiyaaba yi nga xam ne nekk na ci buub jumaa te kooku soxna la woon kon daraja ju mel noonu jim am mi ngi ko amee ci buub jumaa loolu kon ku ci nekk war nga koo fonk bu baax a baax a baax te xam li nga am ndax barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ne du alal du doole du xel loo xam ne nit mën naa def ay pexe ba alalam dugg fi te neexul sëriñ bi nit mënut a def ay pexe ba gàddu bale di fi bale te neexul sëriñ bi nit mënut a def ay pexe ba ñëw di fi àndale ab bant te neexul sëriñ bi si saw mi nga xam ne sax moom tolloon ak yéen àllarba ji daaw ren yàlla dogal mu ñëw di siyaare si yamat ci dafa neex sëriñ bi loolu xaasam la ndax leer na ma ne am nay mbokkam ak i jegeñaaleem yoo xam ne lii mu am amuñ kon nag na ngeen ko te fas bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax de ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci taxawaay bi ak ci Pastef bi Sëñ Fallu mi nga xam ne moom lañ leen booleel day seere na seen pas-pas lool seere na seen taxawaay seere na seenu njàmbaar seere na seenu takku daayira bi nag ab esel la bu tàmbalee ci suuf kenn ku nekk ay sa jëwrin moo lay seere ba ñun tamit ñu àgg ci sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy seere suñ jëf ci Sëñ Tuubaa boo ëllëgee nag Sëñ Tuubaa bokk ñu fay ñun ñëpp ñun ak yéen ñoo ci am du lenn kenn lépp ñëpp la lu nay ku ne ngi ci ku ci ñëw rek sëriñ bee la ci boole
kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm rawatina nag bi ngeen sàkkee di jóge fu sori di ñëw di bale si di indi seen doole ak def seen pastéef waaye ngeen di dajale seeni addiya di ko joxe di ko dajale ba waxtu wi ngeen jébbale ko mu toll ci lim bi nga xam ne sëñ Kàbbu lim na ko léegi muy addiya ju takku yoo xam ne dafay dem ci biir liggéeyu màggal gi te xam ngeen ne biir màggal gi lépp loo xam ne moom ngeen doon def fii lenn lu ci nekk équipe bu mag a mag moo ko yor di ko def am na équipe bu mag boo xam ne bale la ñuy liggéeyee lu mbooloo mi bëri bëri am na équipe yoo xam ne sàmm worma ji muy tàqale góor ñi ak jigéen ñi am na ñoo xam ne ñooy defar toppatoo rang yi am ñoo xam ne ñooy seet li sëriñ bi di bañ ak li muy tere képp ku ko fi def ñu aaye la ko nga xam ne loolu daanaka dana ëpp junni nit te ñooñu dañ leen a war a toppatoo berndeel leen comme ni ñu leen war a berndeel seen i kër ndax fii la ñuy màggale bu fekkee ñëwoon ngeen àllarba yi jiitu ci jëlbeenu safar gis ngeen ne entretien général def nañ ko ci jumaa ji lépp lu yàqu moo xam pile la moo xam ventilo ak lu mën a doon da ngay gis ne dañ koy defaraat loolu lépp di budget bu mag a mag a mag boo xam ne dana jël ay millions kon nag su ngeen jëlee seen addiya fexe ba looloo ngeen bokk ca loola moom fayuk sëriñ bi lañ ciy séntu sëriñ bi nag digg na ci xetma lu kawe kawe digg na ci doyle ci wax ci sax ay wax yoo xam ne li mu koy wax bariwul ndax wax na ci xikma ne ki nga xam ne dafa fonk xitma te fonk jaamu yàlla muy di def nii ngeen def te fonk jaamu yàlla la wax maanaam nga xam ne du waxtu julli du leen raw di woor di natt asaka di moytu tooñ sa morom nee na kooku su ëllëgee bokk na ci ñi nga xam ne dama leen di sagoo bu ëllëgee ndax danañ doon ñoo xam ne ay rammukat la ñu doon ngir daraja ju ñu am ci yàlla mu ne ki nga xam ne nag taxut mu fonk jaamu yàlla sax waaye fonk na xidma foo ko fekk moom kenn du ko mën ca baleb jumaa ja duñ ko mën ca teg ba duñ ko mën ca yooye du ko tee dem àjjana bu ëllëgee bi ko ñetteel mu ne ki nga xam ne dafa may tuddoo nag te duñ ko gis mu jaamu yàlla te duñ ko gis mu xidma mu def lenn luy niru lu may liggéeyal kooku man jotewuma ak moom dara waliyaasu billaah yan ci yàlla musal loolu kon daraja ju rëy rëy la joo xam ne liggéey bii ngeen di def xaw ma xam ngeen ko xamu leen ko waaye tiyaaba ju rëy la mu waxaat ci Masaalikul Jinaan tamit daraja ji nga xam ne ki koy liggéeyal da koy am bu ëllëgee muy ki koy xidmal mu wax ne bu ñu jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahannama ñëpp jaaxle nga xam ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dong moo sañ a wax bu waxee ba noppi doo ko seet ay kàngamam te Sëriñ Tuubaa bokk ci ay kàngamam nee na bu boobaa dañuy am ku borom kàddu gu kawe goo xam ne day woote ca kaw naan ana ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa man nga ne ana ñi doon xëy àllarba di bale si ci jumaa ji su boobaa ka nga xam ne moom bu waxtu jotee mu xëcc mbalaanam tayeel du mën a wuyu waaye ñun ñii ci bokk nag dañuy mën a wuyu dañ naan ñi ngi nii Sëriñ Tuubaa nee na boobaa bu ñu wuyoo ñu ne ñu yéen jaar leen ci mbedd mii yéen jàq gi nit ñi jàq ak xat-xatloo jeeg isaab yeeg yooyu yëpp seen yoon nekku ci yéen jaar leen ci mbedd mii ngeen dugg àjjana te bu kenn seet seen mbir kon loolu mat naa sant yàlla de kon mbir mi bari na njariñ bari na tiyaaba ñi ko xam te nekk ci ñoom dañ ne cell ñoom di dund seen bànneex te it xam naa ne yéen a ngi ci sax kon nañ gën a farlu ci liggéeyal sëriñ bi ndax loolu rek moo fi des ndax àddina moom gàllankoor yi bari na te it suñu borom rek mooy nangu jëfam ndax jëf yi ñuy jëf yépp am na yu yàq jëf yu bari yu taxaw ci suñ kanam liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag boo ko defee dalay fay moom ndax moom am na ci daraja ci boroomam joo xam ne boo ko liggéeyalee mu fay la kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa am na solo kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant it bokk yépp rek muy dëkk yi quartier yi ma limoon léegi muy waa xayra Sëriñ Fallu nee na ay gan lañu ci liggéey bi waaye ñu jàmbaare lañ nee na ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di leen gërëm di sant waa Ummul Xuraa waa Ndaamaatu ak waa Mbusoobe ak waa Baxdaad ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñoom ñëpp ci seen taxawaay di sant it Sëñ Fallu Buso ak Sëñ Kàbb ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu leen booleel ndax liggéey bi dafa am aw yoon woo xam ne lu mën a xew rek ñun ñëpp dañuy tënku ci yoon woowu maanaam ñun ñii fa am ay sart ay surut yoo xam ne moom lañ tënk ci képp kuy ñëw ci jumaa ji
da nga ko war a sàmmonteel. kon nag ñoom ñooy dox suñ diggante ak yéen ngir di leen encadrer di leen taxaw ngir kenn ku nekk li la fi indi nga mën koo def te sa jëf dara du ci sikk. xam nga loolu dafa am solo. nit mën naa ñëw di jëf lu baax am ak xër ñàkk cee doxe aw ak xamin ba jëf ja karaj wala mu am lu ca yàqu. kon nag ñi ngi leen di boole liñ ci jublu rek mooy ngeen xam te ñu xam teggi ni ñu war a làmboo, ñu xam li ñu war a def te defin woo xam ne li nga def dana la amal njariñ te dara du ci sikk. kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di ñaan daal sëriñ bi mu fay leen te fay te njàgg ko teewee. te képp koo xam ne am nga aajo wala nga am mbokk moo xam ne am na aajo nga fasal ko ci. boo ko fasalee suñu borom dana faj aajo ji. yàlla nañ ko teewee déwén te njàgg ànd liggéey bi te kenn bañ a képp ku tawat suñu borom saafara ko, kenn bañ a tawat képp ku am mbokk mu am aajo suñu borom faj ko bi barakati xaadim rasul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen balu àq di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool ba lim yéenee liggéey Serigne Touba suñu borom defal ko kàttan ak wér ba matale ko ak taalibe yépp. ñuy nuyu waa jotaay bi ñëpp ci njiital Serigne Fallou Mbacké, Serigne Abdou Lahad Thierno, Serigne Fallou Bousso ak ñi nga xam ne si ñi ngi waat ci biir jotaay bi, Serigne Saliou Niang, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn, di ak Baye Sey mi nga xam ne si moom lañu àndal liggéey bi di suñu magum taali bi moom it di siyaar soxna yi nga xam ne si ñoom lañ bokkal liggéey bi di leen jaajëfal bu baax di leen soññiwaat ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ bokk te mënuñ koo séddoo muy liggéey Serigne Touba bi ñu ci àllarba ji ñu koy sant nag Serigne Fallou mi nga xam ne si moom lañ àndal moom it di neexu ku neex a àndal. di sant ñi nga xam ne si ñoo nekk si bopp bi suñ tuddee kenn rek Soxna Boussa tudd nañ ñëpp ndax mënuñoo jotale kàddu yi ñëpp ndax mbooloo mi buñ bëggee kenn ku ne ñu tudd sa tur duñ matal te faaw ñu fàtte kenn. ñu ngi leen seereel ne Soxna Xadi waaw ak Soxna Xadi Mbeng sëñ Fallou ñu ngi lay seereel ne soxna yi ñu àndal na xam ne liggéey Serigne Touba rek ka leen ñor, leneen ñoru leen. chaque jour guddi ak bëccëg saa yu ñu leen soññee ci lii rek ni nga xam ne si noonu lañ ko bëggee noonu lañ koy defee. àllarba ji seen bis la boo nga xam ne si guddi ak bëccëg dañ koy bàyyi xel te it ñu dajale woon seen addiya tey jii ñu fas ko yéene jébbale mu toll ci 1,150,000 li seenub liggéey la nag te nee nañ xeeb nañ ko lool suñ sañoon mu ëpp lii. ñu ngi lay dagaan nag nga ñaanal ñu fuñ tolloon ren bu déwénee ñu romb ko ci kàttanu yàlla ak yonent bi. na nga bir ne sëñ Touba dong leen ñor nag, Sëriñ Touba dong moo leen ñor. nga ñaanal leen bu baax dogul leen ci sëñ Touba lépp luñ mënoon rek bu déwénee ñu mën lu ko ëpp te ñu bañ a am benn gàllankoor boo nga xam ne si moo leen di tee ñëw ci liggéeyam sëñ Touba bi. ñu ngi jéggulu ci kàddu yi bu baax li ñu sëñ Fallou waxoon ëppoon na lii waaye dañoo mënta wax ci mbooloo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. auzu billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julliti mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo leen bokkal Serigne Touba ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci turo Soxna Bousso Seck mi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi ànd koog moom ci liggéeyu Serigne Touba bi ci jumaayi Touba ji. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp kilifa yi fi teew di nuyu Soxna Xadi Mbeng mi nga xam ni moo ànd ak Soxna Bousso Seck jiite na ci liggéey bi ñu nekk ay jàmbaari Serigne Touba nekk ay jàmbaari fàkk tëdd. ñu nuyuwaat Serigne Fallou Bousso Bilal
mi nga xam ni sëtub sëriñ Mbàkke Buso la nekk ku oyof lool balay Buso baaleeg seex wax dëgg yàlla su ko neexoon toog ci bureau climatiseur yi di ko ëpp waaye day ànd ak ñun ci liggéey bi di xitma ngir jëmmi sëñ Tubaa sëñ Tubaa rek nag moo mat a xitmaal keneen ku waaye xitmaal ku du sëriñ Tubaa rek wàcc nga ko kon sëriñ Fàllu ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax di la balu àq di la jégglu àq jun yëg ak jun yëgut ndax saa suñ ñëwee ci liggéey bi rek ñu ngi koy ànd ak yow ci sa pëstéef sa bëgg sëriñ Tubaa ak sa bëgg sëriñ Mbàkke Buso sa maam kon ñu ngi lay ziyaar bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo lañ ko àndal Baye Sey Kàbb Ilimaan ak Ibrahima ñu ngi leen di ziyaar bu baax di nuyu kilifa yi nga xam ne moom lañ àndal ci jataay bi sëñ Fàllu Buso sëñ Fàllu Mbàkke ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax a baax di wax ni soxna Buso Sekk nee na am na mbégte ak contentement bu baax ci jataay bi nga xam ne moom lañu ànd ci liggéey bi sëriñ Touba bi di ñaan ci barkeb Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal liggéey bi yàlla na ko sëriñ Touba nangu su ko nangoo yàlla nañu ko fulal suñu ko fulalee yàlla nañu ko làqal fu yàq yëggut barke Cheikh Mouhamadul Fadal suñu yaakaar ëllëg tey ak ëllëg di jaare bu baax a baax a baax suñu kilifa sëriñ Muntaxal Bachir donte moom lañ waroon a jiital waaye xel day fatt di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mboolem jullit yi ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci naalam yoonu Serigne Touba maamam ja suñ borom defal ko ci lu kawe njorta mu ànd ko mbokki taalibe bi yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.